أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala ndangul ñu suñu jaamu yàlla lépp li ci rek yàlla subhanahu wa taala déggal ñu ko tey inshallah ñu bëgg def benn nasiha rek ci li ñu bokk mooy leen diinu mooy islam bi ñu bokk ñu bëgg ci def benn nasiha rek inshallah suñu mbokk jullit yi ñu xam ne yàlla li ñu sant mooy lan wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla subhanahu wa taala dañu sant ngir lan dañu bind ñun jinne ak la nga jinne ak nit pour ñu jaamu ko moom yàlla subhanahu wa taala moo tax diine si yàlla lan la mooy islam soo demee dina dégg yàlla naan wax yàlla di wax naan inna diina indallahi al islam inna diina indallahi al islam diine fa yàlla mooy lan al islam diine si yàlla mooy lan islam kon képp ku nekk di jaamu leneen lu dul diine rek leneen lu dul islam rek yàlla subhanahu wa taala du la nangul dina ñëw si la mooy islam képp ku nekk na da ngay jaamu wala da ngay nekk si leneen lu dul islam rek yàlla subhanahu wa taala du la nangul yàlla moo ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falam yuqbal waaw yàlla mu ne képp koo xamante ne jàpp na wala nekk na si leneen lu dul islam rek def ko diine rek moom yàlla subhanahu wa taala du la nangul waaw képp ku sàkku leneen lu dul islam yàlla subhanahu wa taala du la nangul de kon mbokk yi ñu xam ne islam moom moo tax yàlla subhanahu wa taala wàccee ñu ngir ñu topp ko yàlla subhanahu wa taala dañu indi ngir ñu topp yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi islam lu mu indi islam moo tax si wàllu tarixa yi nekk nii lépp ay naafila tarixa du farata tarixa naafila la moo tax lenn liy njiitu mooy lan al islam islam après iman après ihsan loolu mooy tarixa li muy def si mooy al ihsan mooy rafetal waaye képp koo xamante ne lii islam digle yépp mooy julli mooy or weeru koor mooy natt asaka wala dem aji màkk yooyu yépp bu dee defoo si dara rek yow xamal ne yow nekkoo si islam waaye sa loolu yépp si wéree nekk da nga war a am la nga xam ne mooy iman mooy gëm yàlla subhanahu wa taala mooy gëm yàlla gëm téere yi gëm la nga xamante mooy malaaka yi gëm la nga xamante ne mooy gëm malaaka yi gëm yowmal qiyaam gëm dogal yi gëm loolu yëpp dañ ko war a gëm ba pare dooga ñëw al ihsaan mooy rafetal loolu moo tax suñu kilifa yi wala suñu sëriñ ñëw indi la nga xamante ne mooy tarixa waaw loolu rek moo tax ñu jëmbat tarixa gis na garab soo ko jëlee garab tronc bi mooy lan mooy islam may banqaas yi siy génne mooy lan mooy tarixa waaye meññeef yi siy génne nag bu dee orange bu dee mànga bu dee leen lu mën a doon rek loolu mooy ñun njaboot yi waaw kon nag képp koo xamante ne yaa ngi yaakaar diw da nga war a toppa si la nga xamante ne mooy ay diglam lépp li mu digle mooy lan islam moo jiitu li islam digle yëpp nekk si doo ko topp la nga xamante ne mooy tarixa soo ko toppee su boobaa dina am al ihsaan waaye jamono ji nekk nii danay gis mbooloo bi taxaw fii naan ñii nekkuñu si dara mbooloo bee taxaw naan ñii nekkuñu si dara ibaadu yi taxaw naan ñii ahlul bidaa murit yi taxaw ne tijaan nekku si dara tijaan taxaw ne murit yi nekkuñu si dara laay ni taxaw wala ñeneen ak ñeneen ku nekk rek taxaw ne diw nekku si dara ibaadu yi taxaw fee ne ñun ahlul bidaa la parce que lan ñoo ngi dund tarixa lii lépp dafa xewoon si la nga xamante ne mooy yahuud ak nasaraan gis na yàlla subhanahu wa taala moo ngi wax naan wa qaalatil yahuudu laysati nasara ala shay'in wa qaalatil nasara laysatil yahuudu ala shay'in wa huwa yatluuna alkitaaba kadhalika qaala alladina la ya'lamuuna mithla qawlihim fallahu yaxkumu baynahum yawma alqiyaama fi ma kaanu fihi yaxtalifuun waaw yahuud yi ñëw naan nasaraan yi nekk ñu si dara wa qaalat النصارى ليست اليهود على شيء
nasaraan yi ñëw ne yahudi nekkuñu si dara wa qaalati nasara laysat al yahud ala seen yahudi yi ñëw tamit ne nasaraan yi nekkuñu si dara ku nekk rek ñëw di si comme jamono ji rek tarixa bii ñëw naan ñii nekkuñu si dara beneen tarixa ñëw naan ñii nekkuñu si dara sa ñoom ñëpp waxum yatluuna al kitaaba kadalika qaala allazina laa ya'lamuuna misla qawlihim ñoom ñëpp ñoo ngi jàng la nga xamante ne mooy téere bi waaye ku nekk rek moo ngi nekk taxaw kii naan maa nekk si dëgg kii naan nekkoo si dëgg sa ñoom ne fallaahu yaxkumu baynahum sa xamu ne yàlla mooy atte suñu diggante yowmal qiyaamati fii maa kaanu yaxtalifu si nekk di ko wute kon ñu xam ne mbokk yi dangay gis ku nekk naan ku nekk àndul xamal doo dugg àjjana ibaadu yi taxaw fay naan ku nekkul waa ahlu sunna ñu ne ñoom ñooy dund ahlu sunna ku nekkul ak ñoom doo dugg àjjana ñun ñu tijaani taxaw fay ne ku nekkul ak ñoom doo dugg àjjana murid taxaw fay ne ku àndul ak ñoom doo dugg àjjana keneen ak keneen taxaw kon xanaa àjjana sa waxe mbokk yi xanaa ab mbooloo bu ndaw moo dara dugg àjjana képp koo xamante ne lii islam digle defoo ko na nekk si tarixa sol na si ëllëg yowmal qiyaama doo fayoo da ngay def li islam digle ba pare na dem si la nga xamante ne mooy tarixa na dem dund si xool tarixa bu la arrangé na dund si waaye nag am na ña nga xamante ne nag ëllëg dee tax ñu mën la dimbali si la nga xamante ne mooy rambu am na de mbokk yi waaw soo nekkee si lu baax toppa kilifa bi ay digleem ëllëg yowmal qiyaam yàlla su ko joxee ndigal rek mën na la rambuwaale moo tax am kilifa am solo gis na mbokk yi gis na nasaraan danoon taxaw naan yahudi duñ dugg àjjana wa qaalu lan yadxulul jannata illa man kaana huudan aw nasara ñoom dañ taxaw ne kenn du dugg àjjana ku dul ka nga xamante ne mooy yahud ak nasaraan waaye yàlla nee na tilka amaniyuhum ñoom loolu seen bébét la de qul haatu burhaanakum nen indi preuve rek in kuntum saadiqin suñ doonee la nga xamante ne ay way dëggu waaw bu dee ñoom way dëggu la ne indi preuve ne ñoom ñooy dugg àjjana yahudi ak nasaraan ñooy dugg àjjana waaye nag yàlla ku bëgg a dugg àjjana yàlla nee na balaa axakañ man aslama képp ku jébbalu wajhahu lillahi jëmmam yépp jox ko yàlla subhanahu wa taala li yàlla digle na def ko li yàlla tere na bàyyi ko wa huwa muhsinun ba pare muy rafetal gis na tarixa moo tax islam iman al ihsan mooy tax tarixa am solo lool parce que day tax doo rëy tarixa boo koy dund soufisme day tax la nga xamante ne dangay wàccee sa boppa lépp loo xamante ne def na ko ay farata rek yow da ngay lépp lu yàlla digle yaa ngi si lépp lu yàlla tere yaa ngi si lépp lu yàlla tere bàyyi na ko waaye képp koo xamante ne nee na moo ngi dund tarixa c'est lépp lu yàlla tere mu nekk si lépp lu yàlla digle nekkul si kooku moo xamul la mooy mbiram moo tax huwa muhsinun soo nekkee di rafetal rek falahu ajruhu yàlla dina la fay inda rabbihim si moom wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun kon mbokk yi ñu xam ne yàlla dañu wàccee fii ngir ñu jaamu ko wàcce ñu fii ngir ay fox waaw su ko defee rek ñu ñaan yàlla képp ku dégg vidéo bi rek mu partagé ko ñeneen man see jot pour ñu mën see jëriñu nga xamante ne yàlla dañu digle ngir ñu jaamu ko ñii taxaw fii naan ñii ñoom ñoo nekk si dëgg ñeneen ñoo nekk si dëgg ñu war a boole ñun ñëpp doon la nga xamante ne mooy benn pour islam mën am doole waaw su ko defee rek ñun ñaan yàlla nangu suñu jaam yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah